أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu borom jox ci jiital moo leen kilifa yëpp bàyyiwuñ kenn noo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom akum njëggalam barkeb Sëriñ Tuubaa di yëkkati sunu kàddu muy kàddu fàttalante rek kàddu laayante biir kàddu soññante ngir jëmmi yàlla mu doon lu am solo ci xeeti jataay yi ñuy am doon it loo xamante ni nii dana nu dolli ngir nu soññ sunu bopp mën a baral sunuy jéego daw jëm ci lu baax yal na sunu borom gàttandu defal nu ci lu kawe sunu njot barakati xadimi rasul sallallahu alayhi wa sallam. tey nag tomb bi ma bëggoon yëkkati ki sama kàddu ñu weccante ci xalaat laayante ci biir soññante jàpp naa ni tomb bu am solo la boo xamante ni jamono dana ko soxla te it yitteel na ñooñ jamono te mooy ab yar ak i teggin day lu raar ci jamono ji di lu jafe itam te su dikkut dara jagut su xasee ñëw lépp mat na. Sëriñ Tuubaa mii nu fekk si dafa waxoon ni kër gi yar bi ku fi jële yar bi jële nga fi wépp yiw ku ko fi bàyyi jëlewoo fi dara kon mat na bàyyi xel bu baax a baax te bokk yi sunu bokkee nun ñëpp seetlu delloo sunu xel ca démb sunu xel dem ci sunu maam ya ak bàyyi ñu siggi xool fii nu toll dañu xam ni fa tabarakallah wërsëg wi dolli ko na kër yi soppiku na dund bi soppiku na col gi soppiku na waaye ab yar moom daa dellu gannaaw. ab yar ci yoonu murid moom dafa dellu gannaaw ab yar dara loolu yi nag ñun ñëpp noo ci am responsabilité te ku xool nag da nga gis kon jamono laaj na nu fàttalante ci bu baax a baax ngir kenn ku nekk nag bul xool ku ne ci sa wet waaye xoolal sa bopp li nga ci manqué foo koy wute ji ndax dafa mel ni yar ci boppam moom yombatut ndax ñaari waajur la sun borom def ñu waroon a sarse woo lool ndax ci ñoom ñaar la njaboot gi jaare ba ñëw jamono kon ñoo waroon a yar ñoom it lañ ko gàcc ci seen kaw loos suñ ca tëlee nag mën nañoo wuti ku leen ko defar ku leen ca wóotu looloo tax état bi jàpp ni moo ëpp doole ci askan wi ndax doole askan wi lañ dajale jox ko mu sarse woo éducation ba tax 40% ci budget ci wàllu yar
ak jàngale ci la ko def doonte nag taxagul ñu am ci résultat bi ñu soxla teewut kilifa yi taxaw ñoom itam taxawaay bu mat sëkk ginnaaw bu ñu nangoo njaboot gi yilif leen ñoom it ñu ngi jéem a bay ci tool bi waaye taxagul nag li nu ci bëgg nu am ko bu ma nee kilifa yi nag ñëpp seen xel daal di daw jëm ci kilifa yi diine yi kilifa waajur ci biir këram ak njabootam kilifa la chef d'entreprise bi ak ñi mu yilif kilifa la sëñ daara beeg dongo yi mu yor kilifa la maître bi ci biir classe bi kilifa la kon responsabilité yi bari na waaye ndax jeexital bi dëgg-dëgg am na solo loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax problème bi ca départ ba la walla daf noo dab loolu itam mat naa xalaat ba xam jafe-jafe bi fan la ne waaye bu nu seetloo dana ci am loo xamante ne ni ca départ ba la mag ñi nag dañ daan wax ni ku yar nit ba fekk ca lam judduwaale booy boo nga bàyyi ko te xam ni mënoo koo soppi moo tax kon am na loo xam ca départ ba la am ci loo xamante ni dañoo dab ndax Sëñ Tuubaa bañ koy laaj ni ko ndaw lu ñorut mu ni bu màggee di mag mu xamadi te mag kenn mënu koo yar mag ñi dañ daan wax ni jikko bu xasee sax kawari kanam moom jubbanti wees na ci loolu itam jafe-jafe la ñu gis ni itam ni environnement bi ci boppam dafay jeexital bu baax a baax ci éducation njaboot gi rax ci dolli nag fii jamono toll nouvelle technologie bi nga xam ne àdduna léegi benn pantre la boo xam ne lii xew nun ñëpp a koy bokk di ko gisandoo nun ñëpp ñoo bokk di ko xamandoo gone yi xam ci lu mag ñi xamul te amul frontière yooyu yëpp bu dajee jafe-jafe lay jur ci sunu njaboot te nun nooy responsable sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi yéen ñëpp ay sàmm ngeen bépp waajur wu sukk jur doom na la wóor ni responsable nga ci ab yaram bu ëllëgee yow lañ koy laaj am ci waajur yoo xam ne dañoo démissionné yar moom xamuñu sax ñoom ci seen bopp fu ñuy teg seen tànk bay jubbanti njaboot am ci ñoo xamante ni it la yàlla gàccoo woon moom lañ gàcc seen bopp la leen yàlla gàcce ñu teggi ko sànni ko fële mooy yor la ñuy ngóorawoo yor te yor ak yar da bokkut yar lañu suñ boroom sant yor suñ boroom moo koy def wa ma min dabbatin fil ard illa ala llahi rizquha doom yi ak soxna yi ne ci biir kër gi sunu ngóor a yoru leen yàlla moo yor seen wërsëg di ko jaarale ci ñun waaye seenub yar nag loolu nun la ci sunu borom di xaar te danañ def règlement de compte sunu diggante ak moom kenn ku ci nekk door a dem sa kër buñ jàpp mukk ni lu woyof la xifuhum fa innahum mas'ulun loolu ëllëg yamal xiyam la ak njaboot ak ñamu yilif yaa ngi beru ci sa roq di jéem a julli di jéem a woor di jéem a génne asaka soo ko amee tënk sa bopp waaye njaboot ga amoo ca soxla bu ëllëgee ba mbugalum suñ borom mi taxaw ci suñ kanam nag nga jàpp ni dafay simple rek nga waaxu romb njaboot gi dem
du demee noonu ndax ay àq la yoo xamante ni da nga leen ko ameel te jéemoo ci woon dara. yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni penc mi soxla na nu toogaat defaat ci lecture te loolu waxoon naa ni kenn jiituwu ci waajur yi ci taxaw gu ñuy taxaw njaboot ba mu mën a taxawee li ko suñ borom sant ci yow mën a taxawee li ko suñ borom sant ci jëmmam. kon ma jàpp ni loolu ma ngay tàmbalee ca ba ngay sos kër ga bu dee jigéen ba muy wut boroom kër booba la waroon a tàmbalee yar njabootam bu dee góor ba muy wuti soxna booba la tàmbalee yar ak njabootam waaye bu fekkee dañoo dox daje rek ba ak njaboot juddu yar dana jafe. loolu tax mag ñi daan wax ni doom ba mu juddoogut nga koy tàmbalee yar waaye boo xasee xaar ba mu juddu doom ji tëna la mënatoo ko yar. kon li mu bëggoon a wax foofu mooy tànn ndey tànn baay ci ngay amee gàncax gu baax goo xamante ni li ñu ko gàcc dana ko àttan. loolu nag waajur yi dañ cee tëlee te tële gi dafa fés mooy lu néew ci njaboot fi mu doon nii ñoo nangu ñu joxoñ leen barab ñu dox tàbbi ca moo xam góor la moo xam jigéen la. jigéen ñi toll ci sëy 90% yi koo ci wax danaa la may wutal sa bopp parce que affaire bi fan lañ ko teg mooy ci bëggante rek lañ ko teg. góor ñi itam c'est la même chose te ñoom ñaar kenn waxu ci dëgg ku góor ki waxut dëgg ku jigéen ki waxut dëgg te ñi ñu waroon a impliqué ci sëy bi mu war a jur gàncax gu baax seppi nañ ci seen loxo sànni mais ñan lañ responsabiliser seeni moroom. gone gu jigéen gu ci am jëkkër ja ay xaritam ñoo ko ràbb boo ko laajee te nëbbuwu la dana diwoo ma ko présenté wala moo ma ko may bañ daje barab sàngam. bu dee gone yu góor yi dana la gel bi diwoo ma ko paas wala diw moo ma ko présenté wala soxna sàngam moo ma ko may. yooyu nag li fekk mi ngi am jafe-jafe di am jëpp doom joo xam ne dangaa def ci sa xel ni sa baay dalaa bañ wala sa yaay daf laa bañ ba addunay tukki barkeb waajur moom mënoo ko am ndax doo def lu la koy may te ñoom ñaar rek nga dese ci adduna ñoo xamante bu dee taxawoon ñu jël ko yow nga mucc ñoom ñaar képp kaneen comme ci man di doon bu dee taxawee ngeen buuxante ko mu ba wax ko ci sa kaw. waajur wu góor wala wu jigéen rek mooy ñaan suñu borom dem bar sàq bàyyi fi ak njabootam amul kaneen. ñooñu nag boo jàppee nii sa avenir dañ caa war a yëlëb seen loxo mënoo am avenir bu baax te loolu bokk yi lu ñu war a corriger la. sëy yi fi am barke mag ñi ñoo ko nasoon te ci principe boobu lañ ko nase woon noonu loola dajj nañ ko teg fee. yi ci des mooy ci biir tànn goog yi nga xam ne dangaa tànn laata njaboot di ñëw kon dafa mel ni am nga koo xamante ni pare na pour su ngeen séqee njaboot mu yar ko parce que jigéen loolu lañ koy doyee mooy bu ma tasaaroo nga tajalewaat ma takk ma ba ma doon aw say su ma génnee gaam nga delloosiwaat ma su ma amee njaboot nga yaral ma ko bu ma amee alal nga sàmmal ma ko loolu dong la ñuy doyee jigéen. moo tax ma ni jigéen ju sa borom kër meri ci bitti ñëw ci kër gi te mënoo koo defal booy boo nga takk say bagage te ñibbi te xam ne li ñu la doon doyee mënoo ko. su amee problème it xamoo nooy décanté problème bi mooy kiñ la booleel yow xamoo ko
pare woo pour gunge ko ci àddunaam, parce que góor matut jigéen matut, kenn ci ñun matu ci. kon kuy dugg na fekk nga dugg ci loo xamante ne nii mën na laa compléter. su dul loolu jafe-jafe rek mooy am. loolu benn la ci jafe-jafe yi nga xamante ne ni yar daf ko war a corriger. loolu moo taxoon mag ñi daan sonn ci taxawu njaboot gu jigéen gi, ndax sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni ku am ñaari doom yu jigéen taxawu leen ba dugal leen ci biir néegub sëy te moyuñu yàlla, maa la warlul àjjana. loolu mooy jigéen mooy defar ab société. suñu baaxee société bi dana baax, bu jigéen ñi yàqoo société bi du dem. te loolu mag ñi dañ koo teeloon a xam ba boole ko ci jumtukaay yi ñuy yare. nun boo seetloo sunu jamono fii nu toll, sunu doom yu ndaw yi fecc la ñuy jàngi ab yëngutu. bu xasee mën a ree képp yaayam commencé koo tëgal di ko tàcc. ci ñàkk jom googu lay màggale. moo tax nga gisub géew ñu naa la waa ji toj na géew bi. góor gu ni léegi taxaw ci biiru géew xandalu ba sànni caayam ñu ni toj na géew bi. ma ni bay du weq bàyyi mbaam. loolu mat naa bàyyi xel. saaga it la ñuy jànge wax. saaga la ñuy jànge wax. ana suñuy yaay ndax noonu la ñuy éduquer gone, ndax noonu lañ koy teqee, noonu lañ koy teqantale, noonu lañ koy taxawoo. déedéet. pourtant mag ñi xàllaloon nañu aw yoon de boo xamante ne ni li fi nekk ñu di ko naw di ko tiitaroo ca meññat mooma la jóge. waaye rupture daam, rupture moo am. mooy kon ku nekk ni nga ko sentiree noonu nga koy defe. te bokk yi bu ñu seetloo dëgg danañ xam ni bari na lu nu ñàkk te kañ lañ koy amaat. yar moom mi ngi dem yoonam. place bu ñu yaree amatul, kuy méngoo ab yar amatul, ku nangu ku ko yar amatul, kenn du laal. coow yu bari yi xew ci biir kër gi ci gone yi lay jóge. boo dóoree ñu ni li tax nga dóor, boo xullee ñu ni yaa tiital sama doom ji yaa yóbbu aw fitam. kenn du laal, kenn du nga ba kañ muy jur ak yàqute. te bu njëkk day baay day yar, yaay day yar, bàjjan day yar, mag ñi dañuy yar, koñ bi ñi nga dëkkal dañuy yar. gone gu ci daan def lu defuwut soo séenee mag da ngay daw. léegi mag mu bëgg a mucc bu leen tudd, bu leen tudd. loolu ak yàqute la goo xamante ne tasaaroo na ci biir société bi. te li jur fit wi ñu am ba mën a taxawe loolu mooy nit ñuy dundee. mag ñi bu njëkk dañuy séparé keesug jigéen ña, kees ga góor ña nekk, keesug kilifa gi nga xam ne mooy boroom kër gi. yooyu yëpp daf daan jeexital ci yaru ndaw ñi. ndax lan mooy dañoo xamoon nit étape yi muy tollu ak li manifesté wu ci moom ñu teel koo gàttandoo. ba manifestation yooyu sax lañ ñu tuddee mooy tur yi ñuy wooyee donte nun xamuñu woon sax tur yi lu ko waral. mooy buñ ne waxambaane ab njegemaar. waxambaane lu muy tekki mooy góor fi muy commencé yëge ak ngóoraam nga xam ni waxtaanam léegi waxtaanu jigéen la. ñu ni kii wax ji mbaane la. mbaane mooy sëy ci wolof. ñu ni wax ji mbaane rek waxi sëy rek lay wax. mooy dafa commencé yëg ak ngóoraam di ko waxtaane fu mu toog moo tax ñu ber ko.
bu dee jigéen itam dañ naan ku ko jegee maare mooy daa commencé yëg ak njigéenam, commencé di toilette, cër yi di commencé di las, organes yi commencé di génn formé wu ndànk-ndànk muy yëg balaa génnati léegi daa sangu solo di yëg ak njigéenam. ñu ni kii ku ko jege da nga maare. ñu ni kon waxambaane wi nañ ko ber. ñu ni njege maare loolu rek lay tekki. yooyu mag ñi dañ ko bàyyi woon xel ndax jeexital bi muy def ci société bi loolu mënatu la ne. moo taxoon ñoom ñu créé ay barabu yarukaay ba pare wut ñu efficace ci war wi ba pare maîtriser ko ñu leen di yarloo. loolu moo indi woon barabu jàngukaay yi ñu boole jàngale ak yar ak tarbiya wa taalim la ñuy wax. moo indi école yi éducation la ñuy jiital teg ci enseignement, moo indi daara yi tarbiya yi mag ñi yi yar. léegi nag dañoo daje ci penc mi kenn ku ne indaale jikkoom moo tax penc mi jaxasoo kenn yarut kenn. penc mi loolu moo ko jaxase mooy ku ne daa indaale jikkoom. jikko yu bari yooyu yi te wuute nag moo tax du nu ànd, moo tax waxtu wu ci nekk ñuy fénqaloo, moo tax waxtu wu ci nekk kenn ku nekk di fexeel moroomam, moo tax waxtu wu ci nekk kenn ku ci nekk li ngay jàngat mooy nooy fexe ba not sa moroom jaar ci kawam. loolu rek mooy li ci am. nga gis ni kon sunu bàyyee xel tuuti delluwaat ci barabu yarukaay yi danañ gis ni foofa jafe-jafe nga fa yu ñu war a corriger. ndax jàngi rek doy na, jàng doongu doyut. ndax tarbiyew ji yóbbu ci àll ba rek ñu ber ko foofu doy na, doyut. mooy dafa war a am ku ko tane koo xamante ni xam na fi muy teg tànkam te spécialisé wu na ci boobu domaine ñu bàyyi ko ak njaboot gi. loola nag ci waajur wi ci biir kër gi la waroon a jëkke muy diir bi xale bi nekk ci loxoom ba keroog muy commencé di am kàttan di la të muy juróom-ñaari at yu jëkk yi. ndax ci juróom-ñaari at yu jëkk yooyu yi waajur wi dana ci mën a jouer rôle boo xamante ni dana doon éducation de base bu dëgër boo xamante ni bu demee ca école ba wala bu demee ca daara ja mbaa daara yu tarbiya yi danañ ci mën a teg jëmale kaw. mais loolu moo manqué trop te bokk yi yar bi ci gën a efficace mooy li nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni ba pare. nu gis ni kon ñàkk yërmande gi ci gone yi, ñàkk ànd gi, ñàkk kersa gi, ñàkk njariñ gi loolu ci biir kër yi la juddoo, biir kër yi. te loolu duma ko jiiñ kenn, parents yi dong laa koy yiñ. léegi bu ñu xëyee li lay xamal ni la njaboot gi tasaaroo nañ mooy kenn ku ne sa mburum ndékki dañ la koy jox nga dem jëndi. mburu ndékki yooyu ñu jox gone yi ñu jëndi la ñuy def ci biir wóote na, ñee seen yaay man na omelette ca ne, ñee soos soble ca ne, ñee petit pois ca ne, ñi ci des mburum taati kese la ñuy ndékkee ndax seen yaay yorul te seen baay foofu la mën a yem. xeebante daat nay dugg ci biir kër gi, gone yi di ca commencé di ca màgg. ñàkk ànd commencé na juddu ci kër gi, ñàkk a nawlonte commencé na judd, jikko yi commencé na yàqu. te loolu kenn defu ko, waajur yi rek ñoo ko def te kenn ku ci ne pourtant la ngay jox sa doom mu dem jëndi lu mu def ci mburoom, ñun buñ ko dajale woon ci biir kër gi def ko, kenn ku nekk ci biir kër gi dana mën a am lu mu def ci lépp ay yem. waaye dañuy concurrence ci maa man maa gën a man yooyu dem. su fekkente ni loolu amut itam dëgg la daaraa ngi fi, xëy na parent bi moo waroon a jël responsabilité yar njabootam waaye tële na ci. léegi ci daara ji rek laa ko mën a def waaye daara ji dama xool ki ma koy jox ku mu doon.
école bi duma xool ba xam ban école la ak lu ñuy jàngale ak ki fay jàngale kan la. gone gi day jàng di ñëw rek jikko yi di soppiku ba àgg nag ci étape boo xamante ni ni kenn mënatu ci dara te loolu moo feeñ ci doxinu réew mi. même ñi ne ca daara ja ku leen mën a jubbanti nekku fa seeni morom lañ fa nekkandoon heure ba la neex ngay xëy heure ba la neex ngay yeewu tool yi nu la neex ngay réagir jëwriñ jeeg zéro nga yemale. soo ci amee looy maslaa xëy na lu tuuti lay doon waaye li ci des lépp ni nga ko sentir noonu nga koy defee. loolu ndax mën na ànd ak defar jikko loolu mënta ànd ak defar jikko. yooyu moo tax bi ñu defaree ba jàpp ni defar nañ su dellusiwaatee ci société bi ñun ñëppay am jafe-jafe ndax dara normalu dara. gone yi bu ñu wàccee ca école ba samedi ak dimanche gi ñu dul jàngi yow mii waajur bi da ngay doyal sëkk ci ñaari fan yi da ngay wax ba day mujj sax da nga leen di dàq ni dem leen ca mbedd ma lu ñu dajal baax na ngir nga am jàmm. kon war na la wóor ni fa nga doon defarloo defaraluñ bu dee daara ji alxames ak ajjuma ji ñu dul jàngi da ngay wax ba mujj naan naa bàyyi noonu. bu dee tërbiye moom ña nga bàyyi woon ñu dem tërbiye ji buñ jël siwaatee ñi nga yaral sa bopp leen di gën mooy amuñ yërmande ci yow santiruñ la mën nañ laa bañ a gis parce que dañoo dem lu yàgg gisuñu la xamuñ ci yow dara mooy mën nañ la muñ léegi ñañ bokkaloon génération ñooñ la ñuy dem. boole ko jikko yu bizarre yoo xamante ni doo xam fan lañ ko jëlee la sëñ Ngañ Touré doon wax ni sàmmi ba ñëw ña baabaloon gën laa suurle loolu gàcce la te mi ngi am. te lu mën a xew nag ak lu metti metti nag wet googu sax moo tane ganeen wet gi ñuy tuddee wetu intellectuel bi muy ñi jaar fi ñu doon nii ci côté école yi parce que fi ñu doon jàpp nañu ko jàng tubaab da nga tekki jàng taxutu tekkite dana tax a xam nag waaye tekki moom ci loxol suñu borom la ne. te bu ñu xoolee dëgg-dëgg ñi nga xamante ne ni ñoo jaar ci côté ndonga daara gi li fi nekk kas néew ci réew mi ñoo ko fi taxawal. ndax lan complexe jóg na ci ñoom xeeb jóg na ci ñoom rëy rëy lu jóg na ci ñoom ñeme coono def nañ ko ci ñoom loo ñàkk mën koo muñ def nañ ko ci ñoom. am nañ ay njuumte yu ndaw yoo xam ne warees na koo corriger kepp te bañ a topp jamono ci aw melokaanam ndax jamono moom ñun ñëpp gis nañ ni muy doxee ba tax na gone yi yërmande ji waroon a am ci ñoom dafay mel ni day wàññiku teggin yi waroon a am ci ñoom ci suturaal waajur yi ak bàyyi leen xel dafa mel ni dañ koo xamut. te loolu lépp du ci dara lu dul ci éducation ba rek ca la ratee ba tax mu doxe ni mu doxe nu gisoon ni ci ak tënk mooy mag ña nañ doon taxawale seen kër bokkut ak nun ni ñu taxawale ni ñu doon saytoo seen njaboot bokkul ak nun ni ñu saytoo sunu njaboot responsabilité yi ñu amoon ci seen njaboot nun bokkul ak responsabilité yi nga xamante ne ni moom la suñ njaboot bàyyi ci sunuy loxo damay yëg sax ni nun amuñu responsabilité wala jëluñu ko loolu lu bare bari yu jeexital ci yarinu njaboot gi loolu li mu jur mooy ak soriyante lool ci njaboot gi ndax benn waay day wax ni bala nga xam ne am nga doom négal ba mu am jabar bu amee jabar ngay xam ba xam am nga doom ju góor wala amoo ko ndax lan mooy jabar ji lay favoriser ci sa kaw su ngeen xuloomul la meer yaa ko tooñ yaa war a muñ su amee lu baax moom la koy jox lu mu am ci sa salaire da koy naw te warut a demee noonu bu dee góor ñi it néew na ku ci amub salaire jox ko baayam
la ca gën a bari 10 000 francs wala 15 000 sa 300 000 wala 500 000 sa bàyyi 10 000 la ci am te li ñu lay gëmloo mooy paa bi loo ko jox da koy yàq. kañ la tàmbalee yàq xanaa bi nga mënee dara la commencé yàq. waaw maire bi sama jabar ji la teg bët daa mel ni day wujjeek moom kañ xanaa bi nga mënee dara. yooyu yëpp dafa am ay jaar-jaar yu ñu jaar yoo xamante ne nii soo ko bàyyiwul xel da ngay dund ba xëy génn àdduna ci sa dund gi du am njariñ te dara waralu ko lu dul ñàkk xam fi ngay teg sa tànk mooy dañ la waxul ñii ñu mu doon ban responsabilité lañ am ci yow yan taxawaay lañ am ci yow yooyu tax na ndaw ñi ci bari sàggane waajur yi nanguwuñu leen a déglu loolu itam jafe-jafe la. jafe-jafe yi ci ñàkk ab yar mooy ñu nu wóotu ci yar ba tax ñu bàyyee leen suñ njaboot defalul nu ci lu bari déedéet loolu nag yàqu-yàqu bi ci ñun la mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax ñu ngi corriger walla corriger wul ñun ñëpp danoo ànd tële te mooy gone yi kenn mënul leen dara te gone yi di génn ci biir kër yi di romb waajur yi di doxee ni leen neex nu bàyyi ca loolu lépp walla sax mel na duñ ko yëgul loolu jafe-jafe lu jur boo xamante ni li ci manque d'éducation la jur moo tax ñiñ ci ëpp yaakaar waxtu wu ci nekk la fay juddoo loxo day dem gimiñ te du yóbbaale ab tib bu dee ci jàngukaay yi gën a kawe suñu meree yàq la fa newoon loolu mooy li am mooy sànni xeer toj taaliku na ba àgg ci taal ab bibliothèque ci koy sàkku xam-xam te yaakaar yi réew mi bu ëllëgee na ci yow ndax kooku éducation de base am na ko ndax kooku la woon ca kunkaati man jàngaloon nañ ko ko déedéet jàngalu ko woon ñi ñu jàppee ay innocent nga xam ni sóoraale wuñ ne bu ñuy lim sax daanaka duñ bokk ci lim bi li fi nekk ci réew mi kës néew ñoo ko fi def looloo tax sëriñ si war a gën a laxasaayoo gën a takkuwaat taxaw xoolaat structure yi ñu yor nuñ koy formaliser ba produit ba mag ñi daan génne démb ñu mën koo génne tey wala ñu génne bu ko gën te loolu mën naa ne donc ab daara ngay gis mu wàcc ca daara ja dem tàngal kafteeru café di wër ci marché bi di ko jaay gone gu am certificat képp mënoo ko def loo kon yar yi bokkut ku wàcc ci daara ja ngay gis mu dagg balu fëj ga jaay tiim ko fas ca yéene lu mu yore njabootam di ca dimbali ay waajuram kooku amul complexe mën naa dagg sotti keesu tamaate tiim ko ab intellectuel du ko def xalaatu ko mën naa delluwaat ca daara ja itam takk ndigam dellu ca tool ya di ñàq dem parce que lan la gëm mooy noblesse néewut ci ab liggéey bu noobul amul noobul ci jikko lay ne te mooy nga am mbañum rus te yooyu ay formation la yoo xamante ne nii dañ ci jaarale nit ngir bu ëllëgee bu génnee situation bi lu mu seere seere dana ko mën a dékku dana mën a jël ay responsabilités am ci mën caa génn te loolu la sëñ kilifa yi daan taxawee boobu position lañ amoon ci njaboot gi waaye dafa mel ni dañoo tekki laxasaay wala dañoo tuxal ceinture ga fañ ko doon takk mu gën a yolo loolu itam jafe-jafe la boo xamante ni nii bokkul ak li ñu nisaroon doon ko séentu ci luy génne ci seenu wet léegi daanaka jàng yi tas ña ñuy wooye ay dong ñoo koy tas ci ay jëll yoo xamante ne ni benn boo xamante ne ni sagoo koy def amut bi jëll bi dikk mënatoo ko maîtriser parce que benn loo takk la wala loo naan te sa kilifa mënu ca dara ka la yoroon ca daara ji mënu ca dara neexut sa ndey neexut sa bàyyi loolu ku jàpp ne dana la may ngërëm dof nga wala xamoo li ngay wut te mi ngi am léeg-léeg nga gis jàng yoo xam ne dañuy organiser ba mu neex nga gis kenn ku daanu nga gis ko jóg ne ginnaaw diw daanu na vraiment man su ma daanu wut du mas gor boobu ban jël la
ki koy wax kan nit la, fan lañ ko taxawoo, fan lañ ko formé. solu ba rafet ñëw ciy jàng waaye yàq jàng yi ba booy ñibbi da nga mel ni ganaar guñ xooj ci ndox fu ne di lippax lippax yi ñu dankas ci suuf si nga jàpp ni nit nga ndax yow yàqoo deru ka nga nekkoon ci daaraam kooku nga yàqu deram. say bokk seen xol dëkk ci tàng te duñ mën a wax te mu wóor na ne lii ñu joxoon sëñ bi ak lii mu leen delloosil wóote na. yu metti la ci xol yoo xamante ni vraiment mat naa seetaat parce que doomu aadama ak efficacité bi suñ borom denc ci xelam intelligence bi ci nekk mu war koo jariñoo léegi mënul dara lu dul yuuxu ciy jàng ak daanu yàq jàng yi tas ko te bu ëllëgee boo demee ca grand place ba loolu la ñuy waxtaanee ak di laaj yu négatif yoo xamante ni làmmiñu doomu aadama war na ko rus a tudd di ko laaj ci góor te yooyu yëpp fi mu doon yu ñuy seetaan la jàpp ni dara la te du dara ak teel a gëmloo gi ñu leen di gëmloo ñu leen da ngeen am ngërëmal yàlla lu baax day mën naa teel am waaye ngërëmal yàlla moom wallahi alasim yombul. formation lañ lay defal tàggatal la say cër notal la sab xol ba boo génnee coono bu mu mën di doon da nga ko mën a affronter lu ñàkk tar-tar da nga ko mën a gérer sa poos a ko yëg waaye saw yaram du ko yëg lu situation garaaw da nga mën a taxaw jàmmarloog moom ba mu jàll. lii la mag ñu doon def ba réew mi agsi fii mu agsi sanc dëkk borom responsabilité koy def dellool sa xel ci gannaaw fii bi ko borom di sanc ndax dafay fekkum ndox fekk ko fii ndax dafay fekk ab néeg fekk ko fii ay garab yu am yi dégg la fi fekk ak ñax muy sax muy felet di toog di mbaar ñu jàpp ne bi boppam bii ndox da cee néewul àll bi lu mu fiy def ba tey mu doon jénne ndax loolu am na mënu muñu man koo xaar ci barab déedéet gone goo ci yërëmoon ba di ko jàngaloo métier mu du mokk bu dee téere bu xasee xama mën a taqale képp taqale ay roof ak ñaw salopet léegi nga dégg mu naan waaye ji dama bëgg a exploiter waaye man mën naa sama métier. bu dem ministère bu mënee taaj banque mën a antaje dara nga daal di mu commencé kaas bu dem maçon itam naka noonu day cëppeelu dem ak métier ma te métier ma du am barke. day sonn bay bëgg a dee waaye mënu caa jariñu ndax lan mooy barke ca néewul kala ca yoroon xolam seddu ca yooyu dafay am. yeneen jafe-jafe yi ci des di jafe-jafe di juddoo ci waajur yi mooy doom da nga koy teel a joxoñ baayam teer ko caa xiirtal xamal ko ni ko coono bii muy sonn yaa war a jël relève am di ko wan baay ba itam noonu la koy delloo mooy di ko wan coono bi ndeyam di sonn ci biir kër gi wan ko ni ko ñii kat coono bii ñuy sonn sa jëmm doo nga tax gone yii nga xam ne ñoo topp ci yow yaa leen war a yor te ci yow lañu war a roy amoo droit juum bu ko defee mu am jom am fit am ngor mën a taxaw mën a résister bu baax a baax. loolooy tax sax fi mu doon ñaari boo gisee taw bu jigéen caractère góor lay yor parce que dañ koy xamal ni ko sarak yi yaa leen war a boot. bi ñuy gone boo yoree dara ñu jooy dañ koy nangu jox la responsabilité boobu bi muy màggale ba yëg ni moom ab responsable la mooy tax ñaare mboo sóorum jigéen du feeñ ci kanamam waaye caractère góor lay yore ndax ci lañ ko éduqué. yooyu yëpp fi mu doon ay formation la yu mag ñi daan def nga xam ni toujours moom dafay jàpp ni coono bi am ci kër gi moom moo ko war a jeexal parce que góor baax na jigéen baax na yooyu yëpp ay taxawaay la woon waaye dafa mel ni yëf yi dafa wëlbatiku mooy li ñuy sol ci bopp gone yi mënta ànd ak wut ngërëmal kilifa mooy bu fekkee ñaar ngeen ca kër ga wala ñett li ngay def sa noppi doom mooy seen baay damaa bañ seen baay diw la ma jënde seen baay du ma defal dara même bu la dee defal dara sax da nga koy nëbb te loolu du jikko ju baax bu ko defee ñoom it dañuy ind seen baay ci ak ndaw ndax jàpp ni li ngay wax dëgg la te fekk na yàlla xam na ni li ngay wax wérul donte waajur nga moo tax gone yi mën leen bala ngaa xam ni maire bi da doon juum mooy soo amee soxna ngay xam ni ndekete paa bi ak maire bi saa yu ñu musee xuloo maire bee tooñ boo amee jabar nga koy xam gone yi yor jabar yëpp fi mu doon nii xam nañ ndax dalay def loo xam ne yu sew la te mënoo koo nettali te mënoo koo faj te boo yëkkatee sa baat ci kaw ñun la muñal yow ay góor wala sax duñ ko gëm
kon ci nga xam ne naka da nga amoon baay bu responsable bu mën a muñ bu mën a remplir mission bi mu yor dëgër taxaw waaye noonu itam nga amee woon nag day joo xamante ni mën na muñ parce que xëy na bi muy ñëw fekku fi dara lu mat waaye intelligence am ak ngoram ak jomam ak bëgg ngeen tekki moo tax mu résister yooyu itam dafay am waaye yooyu yëpp dafa mel ni dafa ëmp ndaw ñi daf leen a ëmp parce que de su ko waxtaanee de su leen ko wax te nit lu mu xamut xamu ko te jàpp ni di waxtaan ak njaboot gi baax na ci waaye dafa mel ni jataay yi ñu waroon a waxtaan ak njaboot gi portable yi daf koo nangu boo duggee ci kër kenn du tudd sa morom bàyyi baa nga tegale fi ay tànkam yor kurusam yoraale portable am yaay ma nga toog fële tegale tànkam yo xale bu jigéen bi ci mën a am portable ma nga toog fële te connecté rawatina nag bu kër gi amee wifi wala mu am réseau boo xam ne day takk kenn du tudd sa morom ay nit buñ dul waxtaan entendement mënta am mënuñoo déggoo léegi li ñuy boole mooy bool bi buñ ne añ bi taaje na daal kenn ku ne ñëw da nga gis ñoo xam ne sax fi mu doon ni dañuy tiim bool bi ba pare yor appareil bi daanaka li ñuy tibb sax duñ ko gis duñ wax ak kenn gis ñoo xamante ne ni loolu àgg na ci dansé boo xamante ne ni même da ngay gis ñu mokkalaf moo xam ne bu sëlmalee rek jël na portable léegi yor course gi ci ndijoor bi yor portable bi ci càmmoñ bi di xool ba pare di tasam nga xam ne baat yi muy wax da koo tàmm mais teewlu moom defatu teewlu te yar nag bi ci gën a efficace mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni ameel nañ njaboot gi ak yar te yar bi des na bu baax a baax te fépp lay mette la fépp fenn tanewul fenn boo demee ci daara yi da ngay gis loola naqari boo demee ci école yi nga gis loola naqari boo demee ci daara yi tërbiye yi da ngay gis loola naqari boo toogee ci jataay yu sëriñ si daanaka da ngay sëgg bay bëgg a dee ndax gis yoo xamante ni wóor na la wut woon a demee nii te boo ci àddoo ñu ni amutuk taalibe wala gëmut dara yooyu nag su fekkente ni moo gën nga société bi tuuti ci kanam lu bon dana nu dal te mooy am njaboot goo xamante ni buñ ko nattee ca njabootu démb ga dana yées loolu moo tax ma ni ñooñ démb nañ doon suñuy nattukaay sëñ Mbàkke Soxna Lo waxoon na ko ku ñuy wax Modou Guèye Sarr doomi Cheikh Omar Sarr bu Njaañ xaadir la bi bàyyam faatoo mu dem jàlle ji ko bi ko Modou Guèye Sarr di gunge ba mu agsi ci bunt bi dañu ko Modou Guèye mu ni ko Mbàkke mu ni ko li ma lay dénk mooy booy wut référence xool ko ci biir suuf waaye ñi ci kaw ku leen topp da nga jóg booy wut référence xool ko ci biir suuf ñi ci suuf moom zéro faute waaye ñi ci kaw moom ku leen topp da nga dem ba mu yàgg nga taxaw naan kii fu mu jëm wala li muy def lu mu doon wala diw li muy wax nii moom ndax des na ko wax moo tax nu war a gëstu sunu mag ñu baax ñii fi ñu tegoon seen tànk doon ko dund seen wax ya ñu décorté ko seen junj ya ñu jéem a xam liñ doon junj lu mu doon lañ ca wax mu leer teñ mën ko jariñoo ñu jël ko suñ ko defee dana melokaan woo xamante ni moom la kilifa yi bëggoon ci ñun su loolu amul nag coono rek kay bari te mag ñi teeloon nañ koo xam sëñ Tuubaa day waxoon na waa Mbàkke ni leen man ñaan ko nangu laa ci seen biir maam yi ñoo daan jaamu yàlla toog ca kaw deree di ñaan ko nangu ga man la ngeen nekkoon ba ñaan gi nangu bu leen ko bàyyi ndax mboolem ñi wuy si ko ña sa jikko la indaale ñi wuy si ñëpp kenn ku ci nekk jikkoom la indaale te kenn ku ci nekk fi mu doon ni bëgg na doon échantillon boo xam ne moom la ñuy roy loolu nag pëccaxoo lay indi waaye la mag ñi ne woon démb ba ñaan gi nangu te mooy jaamu yàlla ak liggéey lu sa yoon newul nga maanu ca bokk yi woyof mën a muñ yaatu tabe lewet gore te dégg ndigal yii mooy jikkoy sang mooy jikko yi nga xam ne buñ ko tabaxewul penc mi du jóg ci ni mu mel jafe-jafe rek lay indi kon baat la boo xamante ni gàtt na waaye baat bu am importance la ñun ñëpp ñoo ci war a taxawaat kenn ku ne nag tàmbalee ci sa wewu tànk mooy tàmbalee ci sa jëmm li may def ndax war naa koo def li may wax ndax war naa koo wax fi may dem ndax war naa faa dem nii may solo ndax noonu laa war a solo ñii may ànd ndax ñoom laa war a àndal bokk yi bu yaramu neen daganoon am na ñoo xam ne tëñ ju waru leen
waaye yàllante ñu xam ko nag ba xam ni tëñ ji waru leen ba ak maas du leen ci yóbbaale. te loolu mooy teel a xamal nit ki ay valeur am, teel koo xamal jëmuwaayam, teel koo xamal responsabilité yi koy xaar ci kanam. su loolu amul yaa ngi koy indil jafe-jafe boo xamante ni tuut ca kanam dana gàgg ci biir penc ma, dana jooy matt baaraamam wi cax te du ko gis ko nax te fekk yaa ko yóbbee. kon nan bàyyiwaat xel bu baax a baax kër yi niñ ko tëggee ak doxalin wi ci biir kër gi nga xam ne ci la ñuy teete njaboot gi ba keroog ñuy gimmi bay génn ci biti, ak nun relation yi dox suñu diggante ci fàttalante maam yi démb fan lañ tegoon seen tànk, fan lañ newoon. rawatina penc mi bu ñuy wax sëñ Omar Ndaa ak sëñ Ndam Mat Lo Mbéri doy nañ sëkk exemple ci joxoñ nit ci ni booy roy royal kii. ñoo bokk lépp waaye nu ko sëñ ma du defoon nan la ko def ginnaawam njaboot gi ñu fi bàyyi nuñ dundee loola daa war a continuer waaye rupture wër tam te continuer gi du dara mooy nun ñi nga xamante noo leen wutu nan xam loola te not ci son bakkan ci jéem koo def toppee yomb na ci kaw boo xamee lu mu lay jural. ci tëje nag mooy benn xakim da doon dénk ay doomam bi muy waaj a faatu moom ñeenti gàtt la am, juróom benni doom la fi bàyyi waaye ñeenti doom la am, ñeenti gàtt la fi am, ñetti doom la am astaghfirullah, ñetti doom la am, ñetti doom képp la am ñeenti xar. digal doom yi ni leen bu ma faatoo na ku nekk am ñaari xar, te ñetti doom la am, ñeenti xar la fi bàyyi ci alali addunaam, waaye nee na leen bu ma faatoo na ku ne am ñaari xar. bi góor gi faatoo njaboot gi daje nañ, ñetti doom lañ, ñeenti xar, ñu ni góor gi li mu wax mënta nekk ndax na ku ne am ñaari xar la. ku ñu wax nga leen loolu mënu ko séddale. ki gën a ndaw ci ay doomam nga xam ni dégg na ko ni leen man mën naa koo séddale, ñu ni ko mënoo ko, mu ne bàyyi leen rek mën naa koo séddale, ñu ni ko séddale ñeenti xar, ñetti nit ku ne na am ñaari xar. moom mu jël ñaari xar jox boppam, jël ñaari xar jox rakkam jim topp, magam jim topp ci moom. léegi seen taawu baay moo amul, mu jëlu buum takk ci baatam, takk ci baatu rakkam jox magam ji ñu bokkal baay ni ko yow nooy say jàmm. kër yu andiwut noonu ci tas la jëm. mooy ki war a jiitu na jiitu, ña ca war a topp ci yoon wi yoonu toppante la. waaye noo bokk bàyyi gënoo ma ndey ak ay biens yi nga xamante ni àddunaa ko xewal bu fekkee ci la ñuy natt du ñu dem. bu fekkente ni wërsëgu àdduna wi ci liggéeyam lay lañ ko bëgg a teg du ñu dem. yoon wi yoonu toppante la. mag ñi xàll nañ aw yoon woo xamante ni dund nañ ko, expérience bi tante nañ ko ba am résultat. yoon woowa rek ca lañ mën a jaar. li ci des moom du dara te mooy yii jamono indi rek. ñu ci bari nag fi mu doon ci la ñuy natt mooy kilifa dëgg moom ci ñu koy natt mooy ndax bari na mbooloo. kilifa ci ñu koy natt mooy oto bi muy war nu mel. kilifa ci lañ koy natt mooy argent de poche am ci nan la toll. ci yooyu la ñuy natt te yooyu du dara. saa yu tawee buntu duus bay jëkk sax buntu jàkka ja waaye jàkka ja gën de waaw. kon nan góorgóorlu bu baax a baax te xam ne yooyu du ay nattukaay, wërsëg la rek woo xam ne suñu borom daf nu koo jox mu doon ay jumtukaay yu ñuy liggéey. waaye yoon wi yoonu toppante la. toppante nag jikko ju rafet rek moo mat ñu mën a jiitlante te dara du xew. waaye su jikko yi defaruwul ab yar amut, waxtu wu ci nekk ci yanoonte yar ak waxante lu bon ak waxante lu ñaaw nii réseaux sociaux yi def nga xam ne saa yoo ko dégloo da nga naan suba moom faawu geer dana dekki ndax diw li mu wax diw ak diw li mu ko tontu te fekk du dara lu dul jikko yu yàqu rek. nanu jéem a conserver suñu jikko yi te aj ko ci jikko yu mag ña te jéem a roy seen doxin wa te boole suñu bopp te wan adduna gannaaw buñ ko defee suñu borom daanu defal lu kawe suñu yor. wolof nag buy wax ak yow naa la fu ndox daan taa da nga fa fekk teppal waaye vraiment fu ndox daan taa nga ni boo demee da nga war a xuus. teppal moom fajul aw mar, raxasul bool, day tilimali sër te ci ngiis la jëm. loolu buñ ko toppee mooy lu baax day raar te sëñ Moussa newoon na fu lu baax ne ku baax a ko fa yóbbu. ñaara sañcoon fii doon fi liggéeyal yàlla ba njaboot fekk leen fi tey ñu ci aju ci ñoom mëneesu leen a lim
waaye nee na su fa saxee nag ab defarkat a fa ne nun ñëpp nan la ko saayu wëlbati ko doonu defarkat yanu penc mi def ko échantillon ba murid gi fu ñuy toog di waxtaanee ci nit ay ànd ak jëflante wu rafet ñu ne xool leen ñoom diw. noo ngi wàcc foofu sunu kàddu noo ngi jéggalu bu baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguérane kàddu yi am na solo lool yaakaar naa ne képp ku doon teewlu man nga fee jële ab yóbbal bopp boo demee dana la jariñ bu baax a baax a baax ci li nga xam ne ci la doon wax te mooy ab yar ak ay teggin ndax ab yar moom ak ay teggin boo ko amul jàppal ne amoo dara boo ko amee nag jàppal na am nga lépp waaye suñu axama est-ce que amul ko ma jaay nag yaakaar naa am na ko ma jaay de bi ngay wax téléphone beeg boo toogee ci bool bi de moom comme man ngay waxal rek waaye ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan suñu borom doon la fee yàggal lool te yokk xam-xam bi barkeb Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma